leen di nuyu baax di leen siyaar di commencé nuyoo bi ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan mu yàgg fi lool te wér di siyaar Cheikh Sidi Mbacké moom Sëñ Abdou Lahad ak mboolem njabootuk Sëñ Tuubaa ak Cheikh Abdou Lahad yëpp di dalal gan ñi di wax ni li waral plateau bi ñu amal ko mooy bis boo xam ni mi ngi ñëw ci suñ kanam muy bisub Cheikh Abdou Lahad ñëpp xam nañ ni ñaar fukki fan ak ñett ci weeru kori ci la bésam bi nekk at mu jot ginnaaw loolu nag daayira Matlabul Fawzayni am na bés bu muy def di ko waajale màggalu Sëñ Abdou Lahad bi mu war a nekk la 21 ci weeru mai nekk ñaar fukki fan ci weeru wolof ñu koy def kër Sëñ Abdou Lahad muy bésu alxuraan ak xasida bis boobu nag lañ bëgg a waxtaane ànd kook mbokk yi incha allah kon dañuy ubbi jox Sëñ Muudu Fall xasida moo bil ñu jotaay bi ci xasida ñu wéyal jox mbokk yi ñu nuyoo Sëñ Muudu bisimilah leen di présenté nag mooy Sëñ Abdou Lahad Gueye bisimilah auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin nu sant yàlla bu baax fa seen liggéeyal Cheikh Abdou Lahad barkeb Cheikh Abdou Lahad amat suleyma bi sarfiyan masiyati kayma taqoda sima mili rasiyati amat suleyma bi sarfiyan masiyati kayma taqoda sima mili rasiyati amat suleyma bi sarfiyan masiyati kayma taqoda sima mili rasiyati abdan li dasdada qalbi husna bajatat wa wajat li radaya bil mabarrati amsatu tayyibu nafsi kay yamila laha wa warat mayla qalbi lil adiyati wa khatabatni bima yatuli khidbatiha wa asarat sidqa wadi biraqibati tawran tajini wa tulini jawaizaha wa ta'aratat liyaturi bilbusarati lakin alimtu wa ilmi sawfa yanfa'uni bi anna sa'atu maynin fil maqalati كانت مواعيد قرب الله مثلا وما مواعيدها خير القيامات ليست تري سفيت لاقت أردت كدرت من بعدي وتداري بالمكدات ولا تري نفع إلى أتقلت درت في وتمن علما في المنات فوتنا إلى ما لا يدخلني بي جنانات هوت نورا وفيات قلنا القواني لواتي لا تكافئها سلمى وإن وليلى في الخريدات قلنا القواني لواتي لا يفوز بها إلى الذي ازدان بالتقوى بطاعتي قلنا القواني لواتي درماكسة فيما لا من قيام واستجنات أول لدى الله الرب المخدرة بعد الخباب من البوساس للمات فقنا القناديل نورا تبابل يخجلن بدرية فوق السماوات لون جسم رتيب قالز قدر لو ترى إبجال لدجنات مرات أزواج أبدان ونمهم إذنو يبدان يسري سراجات ما مسهن لدن سلاسل سواب شيء من الوسم وصف وراسات وليس يبقين بالأسواج من بدل
wa baajatul nuuri tannu kulla saati addi Cheikh Abdou Lahad. barakallah sëñ Modou Fall xasida ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm macha allah xasida yi am na solo kon xam naa dañuy jox sëriñ Mamadou Diouf di jawriñu daayira Matlabul Fawzayni mu nuyoo ñu jox sëriñ Xaadim Gaye bisimilah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu taala wa sallama ala alhaadil amin wa ala alihi wa xayri xadimihi ila yawmiddin. gannaaw ba nu santee suñ borom bi subhanahu wa taala ñu ngi koy ñaan moom suñ borom moom mi dul jeexal dara mu dolli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay xéewal moo ki ñooñam ak i sahabaam ak jëwrinam Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul ak mboolem njabootu borom Tuubaa gi ak mboolem dongay borom Tuubaa yi. ginnaaw loolu mbokk yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare bu baax a baax di leen ndokkeel bu baax a baax waaye di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal suñu borom gën a guddal aw fanam ak mboolem njabootu Cheikh Abdoul Ahad bi. waaye noonu la ñuy siyaare mboolem waa daaira Matlabul Fawzayni muy ñi nga xamante ni ñoo nu yabal tey ci plateau bu am solo bi ñuy waajal suñu bis bu am solo boobu nga xam ne dañ koy def ngir jëmmi Serigne Abdoul Ahad. waaye noonu la ñuy siyaare kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci barab bu tedd bi di fi yëngutu ñu jël nuyoo ba ak siyaar ba teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadul Mourtada Gaye di am mbégte bu baax a baax ci seenub liggéey am na solo lool waaye ñuy sant bu baax a baax xam naa ñuy yemale kàddu yi fii ba ñëwaat incha allah. jërëjëf sëriñ Mamadou Diouf jawriñu daayira Matlabul Fawzayni ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci présentation boobu ak kàddu yi am solo yi. kon ñu jox kàddu gi rek sëriñ Xaadim Gaye Maxtaar moom mi jiite lépp lu jëm ci wàllu culture mu nuyoo bisimilah. auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidil awalin wal axirin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallim taslima. mbokki julli ni mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te dolli ak wéram. naka noonu itam di nuyu ak a siyaar Cheikh Sidi Mbacke ibnu Cheikh Abdoul Ahad ak mboolem njabootuk Cheikh Abdoul Ahad Mbacke gépp. waaye itam ñu ngi nuyu jëwrin yi nga xam ne ñoo nu yabal fii muy waa daaira Matlabul Fawzayni doomi dongay. ñu ngi jël nuyoo bi rek di ko teg ci loxol seen jëwriñ ji nga xam ne moo leen feyal di sëñ Mamour Diouf mu jàllale ko ci mboolem daayira bi ñëpp bàyyiwuñ kenn. ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di leen jaajëfal di ñaanal suñ kàddu fekk leen ci jàmm. xam naa kon ci tënk rek ñu taxaw foofu ba kàddu gi ñëwaat incha allah. jërëjëf sëñ Xaadim kon ci yow lañ bëgg ubbee jataay bi liñ bëgg rek mooy ubbeeku ci Cheikh Abdoul Ahad nga defal ñu portaleem leeral ñu kan mooy dëgg-dëgg Cheikh Abdoul Ahad fan la gane àdduna ak ñan mooy ñaari waajuram bisimilah. bismillah barke borom Touba. ak Cheikh Abdoul Ahad jërëjëf am na solo laaj boobu day mel ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacke moom buñ ko bëggee xam dana yomb lool ci ñu xam ko ci noonu nga ko laaje te mooy nit ki ngir ñu xam ko faaw ñu xam askan wi nga xam ne ci la bokk ci ñaari anam yépp ci muy wàllu kër ndey ak wàllu kër baay. waaye nag moom bu dee Cheikh Abdoul Ahad Mbacke moom xëy na wenn wàllam wi du jar xamle te mooy buñ ne Cheikh Ahmadul Khadim mooy waajuram bu góor rek foofu day doyee yem. waaye itam ñu ubbee ko ci xamle Cheikh Abdoul Ahad aayab alquran bi nga xam ni moom la sun borom di tagg ay gaayam mooy rijaalun sadaqu ma ahadullaha alayhi fa minhum man xadee nahbahu wa minhum man yantasir wa ma baddalu tabdila. suñ borom dafa wax ni am na aw gaay yoo xam ni ñoom day dëggal nañ la ñu daalalante woon ak seen borom. am na ci ñoom nag ñoo xam ni ñu ngi desandi di mottali seenub liggéey am na ci ñoo xam ni dem nañ wuy ji borom ba waaye ñoom ñëpp kenn ci ñoom mission
wecceewu ci dara lu toll ni tarfatal hayni maanaam lam dëlante woon ak boroomam matal na ko sëkk. kon Cheikh Abdou Lahad ci ñooñee la bokk. ba tey tam ñuy am yaakaar ci di barkeelu ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni hinda sikri saalihin tansilu rahma, bu ñuy fàttaliku gaañu baax ñi yërmande suñu borom day wàcc. kon ñu ngi rafet njortu ci ni guddik tey gi ci barab bi ñu toog ak mboolem barab yu fasantikoo yi nga xam ni moom lañ ñuy toppee yërmande suñu borom dana fa wàcc ngir Cheikh Abdou Lahad Mbacké kenn nattabliwul ni ci nit ñu baax ñooñu la bokk. waaye bu ñu ko bëggee xam moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké dañuy wax ni mi ngi tudd kon Cheikh Abdoul Ahad, muy Abdoul Ahad la ko waajuram tuddee. waaye nag mi ngi feeñ jamono bisub altine ci kori ñaar fukki fan ak ñett mi ngi dëppoo itam at mu ñuy wax xaama balsasin 1332 ci ati gàddaay gi. waaye bu dee ci miladiya muy ati tubaab yi mi ngi dëppoo 1914 ci njaareem itam la feeñe jamono. foofu ñu am gendiku bu gàtt rek buñ fi def bañ fee yàgg mooy daa feeñ jamono rek daa di ëndaale ay ngëneel te mooy bi ci jiitu mooy bisub altine la feeñ jamono bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis buñ feeñ jamono. kon loolu tegtale ne ni gan gi borom mbir mu màgg la, borom mbir mu rëy la, ndax altine la yàlla tànn ngir feeñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye Cheikh Abdou Lahad waajuram wu góor mooy Cheikhuna Ahmadul Xadim, moom ni ma ko waxee woon sànq foofu doy naa yam du jar ñuy jàll ci xamle mooy kan. waaye waajuram wu jigéen mooy soxna Mariama Jaxate. soxna Mariama Jaxate nag doomi sang la bu ñuy wax Mouhamadou Asta Jaxate. sëñ Mouhamadou Asta Jaxate moomu ak soxna Mariama Jaxate doomi sëñ Mouhamadou Asta Jaxate la ak soxna Fatimatu Jeng Silla Libaas. moom soxna Mariama Jaxate ñaar ñooñ ñoo ko meññ. kon soxna Mariama Cilla la ak Njaxate ñoom ñaar ñëpp di mbaakool kon. waaye soxna Fatimatu Jeng Silla moomu mbokk la ci murit bu mag bu ñuy wax sëriñ Aliou Silla, ñu di ko wax sëriñ Mañaaw Silla, ci la gën a siiwee. Cheikh Abdou Lahad Mbacké nag mook sëriñ Souhaïbou bu ñoo bokk lépp ci tënk, ñoo bokk ñaari waajur. waaw kon Cheikh Abdou Lahad Mbacké askan woowu mu bokk day askan woo xam ni wu am ay ngëneel lañ ca baawoon, mooy askan lañ woo xam ni naka jekk dañoo amoon ak wegu lool ak worma ci topp yàlla ak liggéeyal yàlla. kon looloo tax ku tedd ki Seexul Xadim tànn fa waajuram woowu di soxna Mariama Jaxate. xam naa sax xista bu yaatu am na ci, waaye dañ ci bañ a dugg muy jël waxtu wu yaatu. waaye maamam jooju di sëñ Muhammad Asta Jaxate dafa jël ay waa këram ñëpp jébbal leen sëriñ Touba, ba tax na mu dëkkoo ci ñim ci dëkkoo. kon kooku mooy waajuram. askan lañ woo xam ni ñu teel a fonk alquran lañ, te ñi nga xam ni ñoo njëkk a daloo alquran bi mu ñëwee ci réew mi ñoom ci lañ bokk. askan woowu muy askanu kër waajuram wu jigéen. waajur wu góor moom dama ko jëllale, moom ñëpp xam nañ ko. waaye muy askan woo xam ni itam daanañ bari ay tànneef lool ak ay niti yàlla. wax nañ ni itam Cheikh Abdou Lahad Mbacké bokk na ci ay ngëneelam ba tey moo njëkk a feeñe jamono njaareem ci njabootuk sëñ bu mag bi. loolu itam ba tey di geneen jagle goo xam ni ci jagle mi la, ndax bi sëñ bu mag bi ñëwee njaareem nga xam ni dem na ci géej gi ba ñëw, murit gi mat sëkk, lépp nekk fa mu war a nekk ci moom ci jamono boobu la feeñ. moo tax léeg-léeg bu may waxtaanee Cheikh Abdou Lahad di wax ni bu ñuy wax al insaanul kaamil mooy nit ku mat sëkk, kenn gënu caayee Cheikh Abdou Lahad Mbacké, ndax moom dafa ñëw ci jamono ji murit gi mate, waaye itam léppam mat. te bu fekkee dugg nañ ci waxtaan wi ba gën a leeral ay taxawaayam danañ xam ni moom ku mat sëkk la. kon loolu mooy ak gane jamonoom. ñu tënk foofu rek ba ñëw ci am njàngam incha allah. jërëjëf Serigne Khadim, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci noonu nga ñu taarixale Serigne Abdou Lahad ak ñaari waajuramu góor ak waajuramu jigéen. mu mel ni Seexul Xadim ñëpp xam nañ ko, soxna Mariama Jaxate it ñu bari xam nañ ko, waaye nii nga ñu ko indilee it am na solo. moo xam ni moom kuñ tànnal ay waajural ak feeñ jamono it mel na ni am na ay jagle, ndax li sëñ bi waxoon ni képp ku man turi rek suñ borom sa yaram araamal na sawara. te it mel ni bi mu gënee àdduna wax na ni doon nañ tàngal ataaya di wër njéeréem di ko seddale. mel ni loolu kon ay berne la yoo xam doon na ko def ci gan gi, mbégte mu ci am ak yaakaar. ba lay wax ni bu ma nareeta sama yaakaar yi ba yàlla mu fekk bés boobu, kon
bis bu am solo la. kon dañuy ñëw ci Serigne Mamour rek ngir dugg ak moom ci jataay bi balaa ñuy dellusiwaat ci suñ yeneen tomb yi nga xam ne bëgg nañ ko waxtaane ci diggante Sëñ Abdou Lahad ak ay jaar-jaaram ak diggam ak alxuraan ak xasida kon sëñ Mamour mel ni yow yaa fi teewal daayira Matlabul Fawzayni liñ la bëgg a laaj nga taarixal ñu daayira Matlabul Fawzayni lan mooy daayira Matlabul Fawzayni fan la sosoo ak lan moo ko tax a jóg bisimilah. jërëjëf Cheikh Abdou Lahad ci laaj bi matale na am na solo lool waaye mu mel ni lan mooy daayira Matlabul Fawzayni. daayira Matlabul Fawzayni fan la sosoo ak kañ la sosu ak lu ko tax a jóg mu mel ni daayira Matlabul Fawzayni mi ngi sosu ci niñ ko waxe ci coobare yi suñu boroom noonu lañ ko mën a tënkee waaye mi ngi sosu ci tawféex joo xamante ni dañ naan tawféexi si Abdou Lahad la ndax li waral loolu mooy daa doon daayira boo xamante ni kenn ku ne yaa ngi koy dégg ci turu doomi dongay Cheikh Abdou Lahad yi kon day mel ni doomi donga yi am na ñu leen jiitu woon muy dongay Cheikh Abdou Lahad yi muy ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci daara ja doon sàkku ngërëmul Cheikh Abdou Lahad ba am ngërëm loolee mu mel ni diir ba ñuy nekk ci daara ja amuñu woon jenn yitte wala jenn bëgg lu dul ngërëmul ko tedd gi di Cheikh Abdou Lahad ba noonu ñu ko bëggee woon ñu amee ko noonu waaye laata ñuy am ngërëm loolu ñi nga xamante ni nekkoon nañ fa muy donga ya suñ borom dafa dogal bañ demee ba war a samp ay kër sëriñ Abdou Lahad da leen a sampal ay kër waaye bañ demee ba toll ci ami leer ak yu demee noonu sëriñ Abdou Lahad ñi nga xamante ne ñooy leer yi nga xamante ni ñoom lañ njëkk a gis ca daara ja sëriñ Abdou Lahad moo leen tuddal boppam ñenn ñi moo leen jox ay tur yu ñu leen tudde ba loolu ñu baree bari ci ñi nga xamante ni ñooy doomu donga yi mën nañ koo seere mu mel ni kon bu ñu xoolee foofu dañuy xam ni daayira Matlabul Fawzayni du doomi donga yi kon liñ ñi coobare suñu borom feeñ na ci waaye tawfeex sëriñ Abdou Lahad it feeñ na ci ndax daayira la boo xamante ne kon dañ naan sosu ga lu yàgg la waaye nag sosu gu mujj gi nga xamante ne mën nañ ko wax ci saayir loolu mi ngi nekk ci atum 2014 biñ demee ba toll ci waxtu an moomu ñuy wax 2014 ci la mboolem kilifa yi nga xamante ni suñ borom dogal na ni ñoom jotoon nañoo teewee lenn ci jamono Cheikh Abdou Lahad ci lañ xalaat ni kat tawféex ju rëy jooju nga xamante ni Serigne Abdou Lahad defal na leen ko tawféex jooju war nañ koo gën a mën a sàmm waaye lay tax ñu gën koo mën a sàmm mooy ñu wun mbooloo moo xay ni dinañ ci gën di mën a liggéeyal Cheikh Abdou Lahad loolu yi moo waral daayira Matlabul Fawzayni biñ ci xalaatee ci at moomu ñuy wax 2014 ba ñu bare ci ñoom dëppoo ci xalaat yi liñ daal di def mooy doxinu murit mooy lan doo xalaata jëf dara wala ngay sañ a jëf dara te amoo ci ndigalul ko tedd ki ci kaw loolu ci lañ dem ci ki fi nekkal Serigne Abdou Lahad Serigne Sidi yàlla na fi yàgg loolu te wér biñ demee ñu jotal ko xalaat boobu muy xalaat bu am solo boobu nga xamante ne amee nañ ko muy samp daayira boo xamante ni daayira doomi donga yi lay doon biñ demee ba wax ko ku tedd ki Serigne Sidi Abdou Lahad mu rafetlu ko bu baax a baax waaye mu sant ca bu baax a baax daal koy tudde daayira Matlabul Fawzayni kon turu Matlabul Fawzayni mi ngi jóge ci làmmiñu Serigne Sidi Abdou Lahad bi mu paree nag daal di joxe ndigal ci ñu yaatal liggéey bi waaye bañ jógee ci Serigne Sidi taxul nu daal di toog dañ ni liggéey bu rëyee nii bu amee nii njariñ te léppam di tawfeex nan lan mën a def ba taalibe borom Tuubaa yëpp mën cee jariñu ñu ne nañ ko commencé ci dugg ci mbooleem kër yi njabootu Cheikh Abdou Lahad biñ demee noonu ñu dem ci kër sëñ Seexuna lim njëkk a wax mooy loolu de maa ngi koy rafetlu lool waaye loolee na ngeen ma ci bind daan ne na ngeen ko yaatal ndax képp koo xamante ne nar naa am tawfeex dana ci bokk kon sëñ Abdou Lahad daayira Matlabul Fawzayni foofii la sosoo kon xam naa ñu taaxalu ba dikkaat incha allah. jërëjëf sëñ Mamour
mu mel ni wax nga fu mu sosoo ak ban dat la sosoo ak it ni ñi def ba sos ko ak lan mooy daayira Matlabul Fawzayni. xam naa liñ la bëgg na laajaat rek mooy ginnaaw bi ngeen ko sosee ba xalaat ci ba daje ba yëgal ko kilifa yi bañ jox leen ci ndigal nan ngeen def nan ngeen daal di sóoboo pour doxal loolu nga xam ni xalaat ngeen ko. jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad mu mel ni biñ jotee ndigal ci mbooleem kilifa yu tedd yi lañ daal di def mooy daal di songu liggéey bi ndax murit bu ne lenn rek moo ko tax a jóg muy ndigalul sëriñam te it bi ñu yëgee ni lii kat liggéey la bopp ñor na sëriñ bi lool kon li ci des nag mooy daal di songu liggéey bi jéem a xool nan la ñuy def ba liggéey bi gën a ñoŋ ci kaw loolu nag nañ daal di commencé mooy daal di woote bu njëkk ba ñu woote bu njëkk daal di xool ñi nga xamante ni jàpp nañ ni mën nañoo jiite liggéey bi ci jamono yooyu ñu daal leen di jox kenn ku ne lenn nga yoreel ko daayira bi yàlla dogal ni ñuy dem di dem ci seen pësteef ak seenu bëgg ak bëgg mbir mi jàkk ba ñuy xalaat ci ne am na bis boo xamante ne war nañ koy def di ko waajale màggaluk borom Tuubaa gi màggaluk borom Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad gi muy bis boo xamante ni mi ngi war a doon la 21 xam naa dinañ ci ñëwaat ci kanam waaye la jiitu loolu dafa am doxin woo xamante ni mbooloo mi da koy doxe loolu mooy lan daa am loo xamante ni dañ koo sasoo la ca jiitu muy kenn koo xamante ni bokk nga ci daayira Matlabul Fawzayni dañ laa sas saa su ne ngay wàcceel borom Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad ab kaamil muy at mu ne boo ko mënee nga wàcceel ko ab kaamil ndax loolu dañ naan mooy carte membre bi njëkk ci daayira bi waaye ba tey képp koo xam ni man nga ko ba tey weer wu net boo ko mënee wàcc moo gën waaye képp koo xamante ni ba tey mën nga ko semaine boo xamante ni mën nga ko wàcceel Serigne Abdoul Ahad ab kaamil ba tey moo gën mu mel ni gis nañ ni loolu murid yi ñu ngi ciy doxin mu am solo lool waaye mu bokkaat ci seenub liggéey muy fexe ba ni Serigne Abdoul Ahad bëgg ab taalibe mel ni ñu fas yéenee doxe noonee nga xamante ne loolu commission bi nga xamante ni ñoo yor wàllum culture bi ñu ngi ciy doxin wu am solo ndax Serigne Abdoul Ahad da daan junj ni di doxe wala ngay wax ni borom Touba amul morom baax na waaye fexe ba ku gis sa jëmm xam ni Serigne Touba amul morom moo ko gën ba tax na doxin woowu la daayira Matlabul Fawzayni amee muy doxin wi nan lañ koy commencé ñu ne dañuy commencé ci suñuy jëmm muy lan fexe ba ni Serigne Abdoul Ahad bëgg ab taalibe mel ni ñu mel na ñaareelu doxin wi ñu ni dañuy liggéeyal Serigne Abdoul Ahad ci taalibeem yi loolu kon nan lañ ko mën a liggéeyal ñu ne dañuy def ay social muy mbooleem taalibe boo xamante ni gis nañ ni am nga yoo xamante ni yittewoo nga ko daayira bi taxaw la ci mu mel ni gis nañ daayira bi liggéey yu am solo yi nga xamante ni liggéey na ko ci waaye mu mel ni ba tey it daayira Matlabul Fawzayni am na ay carte membre yoo xamante ni képp koo xam ne bokk nga ci faaw nga wecceeku ko waaye mu mel ni carte de membre yooyu ñaar téeméer lañ koy weccee ci jamono ji ñu toll waaye ba tey it ci doxinu daayira Matlabul Fawzayni am na loolu ñuy wax cotisation muy ay teg yoo xamante ni dañ koy faral def at mu ne loolee mi ngi toll ci jamono yi ñu toll góor gu ne junni ak ñaar téeméer bu dee suñ mbokki soxna yi ñoom 3000 la ñuy joxe kon Serigne Abdoul Ahad daayira bi foofu la tolloogul. waaw jërëjëf sëñ Mamour ñu ngi lay jaajëfal bu baax xam naa dinañ ci ñëwaat ak bis bi ak li ko waral ak yëpp buñ jël siwaatee ci kàddu gi kon nañuy wéel ci Serigne Khadim rek laaj ko ci Serigne Abdoul Ahad ak alxuraan ndax ku tudd Serigne Abdoul Ahad tudd alxuraan ndax moo ko wutal kër te ba nga xam ni Serigne Touba mi ngi wax jawrullah bil kitaabihi ilaa duxoolee janna booba yaakaar naa alxuraan amagut kër alxuraan Touba lañ ko njëkk a dégge te Serigne Abdoul Ahad moo ko def waaye Serigne Touba bindoon na ko bu yàgg dëkkaal na ma ak yàlla ak alxuraan kon mel ni loolu rek kiimaan la waaye sëñ bi
bari na lool ak jagle ci alxuraan kon dañuy laaj sëñ Xaadim nga wax ñu diggante sëñ Abdou Lahad ak alxuraan ak lu ci bari loo xam ne sëñ Tuubaa doon na ko junj rek bi mu ñëwee da ko matal sëkk bisimilah nga ñëwal ñu ci loolu. bismillah waa kay Cheikh Abdou Lahad masha Allah jërëjëf jaajëfal sëñ Mamoor kàddu yi leer na am na solo. waa kay kon buñ bëggee ñëw ci laaj boobu nga laaj li ci jiitu rek mooy jëmmi sëñ Abdou Lahad moom ci boppam ak alquran ndax bim ganee jamono ci noonu ñu ko waxee ci njaareem bim tolloo ci dal jàng way juram muy ku tedd ki Seexul Xadiim moo ko dalal jàng waaye daal di koy jox nijaayam moom Cheikh Abdou Lahad yu ñuy wax sëriñ Amsatu Jaxate ni ko nag duma kuy jël njaboot di ko jox ay nijaayam ni ko aaday wolof daan defee waaye nag damaa def ci yow yar bu rafet te téye nga ko ak xam-xam ma bëgg nga defal ma ko ci moom bu ko defee sëñ Abdou Lahad nekk ak sëñ Amsatu Jaxate moom moo ko jàngal alxuraan fii ci Touba mi ngi ko jox moom Seexul Xadiim mi ngi jox sëñ Abdou Lahad sëñ Amsatu Jaxate ci atum 1920 ndax waxoon nañ la léegi ni la 14 la gane jamono kon 20 la dal jàng bi mu ko joxee waa sëñ Amsatu Jaxate mu nekk ak moom di jàng alxuraan ba 25 mu bind kaamil kon buñ koy tënk ci lu gaaw rek dañuy wax ni moom teel naa wattu alxuraan lool ndax juróomi at ci bi mu dalee jàng ak bi mu bindee kaamil juróomi at lay tollool kon dañoo mën nañoo wax ni ci ñetti at ñeent ci la mokkal alxuraan ndax bu njëkkoon mag ñi bala ngay bind kaamil da nga beqi lu néew néew ñaari yoon ba ñetti yoon beqi mooy di bind te doo ko xool tàmbalee bàqara ba naasi di ko bind par robo ba mu àgg nga tàmbalewaat di ko bind par nisif ba mu àgg nga door a bind kaamil te doo ko xool kon loolu moom lu néew néew dana jëlum at muy beqi bu baree ba bari ñaari at kon teel naa wattu alxuraan lool ndax 25 la bind kaamil waaye bi mu bindee kaamil ba noppi tombeek jamono bi nga xam ni moom la ko baax ki ñu bisee Touba Cheikh Mouhamadoul Moustapha moo ko taxawu ci wàllum njàngum xam-xamam waaye sëñ Abdou Lahad nag moom ci alxuraan daf ciy kiimaan ndax alxuraan sëñ Touba suñ borom daf ko may wax na ni mboolem nu ñuy moomee dara rek moomee naa ko alxuraan moom sëriñ Touba ndax wax na ni suñ borom may na ma ko suñ borom jox na ma ko addiye suñ borom sarax na ma ko jënd naa ko anam yu ñuy moomee dara rek moomee na ko ci moom Seexul Xadiim waaye nag day mel ni bi mu ko moomee ba noppi daf koo rafaatale Cheikh Abdou Lahad ndax ni mu ci meloon moom niiwaa na nga gis ku ni mel ndax ay waxam lépp alxuraan lay feese dell te dara du ci damm dara du ci lépp day leer nañ waaye yemut woon ci loolu moom Cheikh Abdou Lahad ñi ko xamoon te jege ko nee nañ bis bu set lu néew néew daana jàng ñaar fukki xisi bi alxuraan yoo xam ni wax fu la ko defoon maanaam sas woo xam ni bis bu set dana ko jàng bu wax na ni bi mu toogee ci xilaafa gi sax boo xamee ni tab jana maanaam ñu teel koo tijji ba nit ñi teel a ñëw ba mënu koo jàng day wax sëfoor bi mu taal oto bi mu dugg ci oto bi di jàng mu aw yoonu njaareem wala yoonu belal ba ñaar fukki si ba mu àgg mu door a wàññeeku kon kooku foofu la tegoon alxuraan ndax fonk gum xam ni sëñ Tuubaa fonk na ko alxuraan ndax alxuraan mooy li nga xam ni mooy li gën ci kaw suuf si loolu Seexul Xadiim moo ko wax ndax nee na xarfun waahidun min alqurani xayrun min an nabii adnaani nee na benn araf ci alquran rek moo gën yónente bi sallallahu alayhi wasallam te yónente bi mooy ngën gi mbindeef kon Cheikh Abdou Lahad xam gum xam tolluwaayub alquran ak dayob alquran moo tax mu jox ko cër bi mu ko jox waaye itam alquran delloo na ko ba mat sëkk ndax ni mu jekkoo woon alquran moom kenn fekku ko ca wax nañ ne am na sëriñ bu mag boo xam ni tafsir diw lañ ko daan wax dañuy bañ a tudd tur ngir wattandiku yu bari ndax kooko bokkul woon ci yoonu murit waaye mas naa ñëw ci sëñ Abdou Lahad ne ko man de dama amuk jaaxle mu ne ko lu la jaaxal mu ne ko man de damaa jàng alxuraan ba mokkal ko tafsir lu ko maanaam ñu firil ma ko ay yoon waaye waxtu ma déggee ngay wax alxuraan day mel ni mësuma fer ij ji day mel ni maa ngi door a fer ij ji mu ne ko alxuraan lu mu doon sëñ Abdou Lahad laaj ko kooku ne ko alxuraan lu mu doon mu ne ko am Mbàkke xanaa ay wax la mu ne ko ndaxam ay wax ku la gën a jege kay wax gën laa dégg la muy wax looloo doxoon diggante ma alxuraan maam jigéegum jige yàlla moom Cheikh Abdou Lahad moo tax mu xam alxuraan nii mu ko xamee alxuraan moom amu ci am kem ndax ci moom rek lañ mës a déggee muy wax ni bu leen dégg alxuraan di wax nangam ba ngeen yaakaar ne nangam la ndax nangam la ci jublu maanaam jubluk alxuraan dafa sew maanaam kenn ñi ñemee jël engagement ni lii la ci yàlla jublu ñi ko ñemee bariwul kon loolu moom amu ci am kem moom Cheikh Abdou Lahad kon
noonu la ci meloon. alquran nag bu dee moom daan jekkoo aay nga xam ne lu ko ni lu mu soxlaa wax rek day mel ni day araf yi dañuy daje ci kanam nga xam ne day daal di da koy daal di jekku lool wax ko na mu ko bëggee te du ci am benn jafe-jafe. waaw loolu it kiimaan la woon ci moom mel na ni. waaw loolu moom ba tey ci dañoo tënk rek ci am njàngam moo tax loolu jotuñu cee ñëw waaye Cheikh Abdou Lahad bi muy jàng alxuraan di ko door a tàmbalee jàng mokkal gi dafa xawoon a jafe tuuti mokkal gi dafa xawoon a jafe tuuti léegi nijaayam jooju sëriñ Amsatu yóbbu ko ci ku baax ki Seexul Xadim leerale ko noonu Seexul Xadim ni ko jegesil Cheikh Abdou Lahad jegesi ba moo Seexul Xadim ñu sësoo Seexul Xadim jàng la muy jàng tofli ci gémmiñam moom Cheikh Abdou Lahad moom Cheikh Abdou Lahad moo nettali taalibeem bu ñuy wax Baye Cheikh Xumma ni ko boobee nga xam ne sëriñ bi jàng na tufli ci sama gémmiñ ba nëgëni mësuma baamu ab téere wala aw bayit lu ma soxlaa fàttali ko loolee day teew ci sama kanam ba sama aajo mat ci moom loola door a dellu nga xam ni foofu la nekkoon ci alxuraan maanaam bu soxlaa wax ab aaya bi day ñëw ci kanamam ba leer nañ mu wax lam ca bëgg a wax fu mu ci bëgg a tibb ca moo tax ni mu jekkoo woon alxuraan moom ku àggut foofu ci alxuraan mënoo ko jekkoo noonu te itam leneen lu mu mën ni doon lu di mbind rek lu mu ci bëgg a nafar wala mu bëgg koo fàttaliku nee na loola day teew ci kanamam ba yitteem mat ci loolu mu door a dellu loolu bokk mën nañ cee nett li benn kiimaan mooy bi mu nekkee ci xilaafa gi ak li mbir yi di xat-xat sëñ Fàllu mu sëriñ Suhaybu moo nett li ni dem na belal fekk ko seeti ko benn bis bi mu ñëwee fekk mu yor diiwaan bu ñuy wax diiwaanul Mashari yu Cheikh Ibrahima Diop al Mashari yu moo ko way sëriñ Touba mu fekk mu yor ko bi mu ñëwee sëñ Abdou Lahad ni ko dey dama doon seetaat sama bopp di nattu sama bopp ba xam mokkal naa ko ba léegi waaye fàttewuma ci dara ak te booba moom mooy xalifa ak li aju ci moom ni mu baree foofu ak mën a mokkalam loolu da ciy leer waaye itam yitte woo xam-xamam daf ciy leer ba tey kon Cheikh Abdou Lahad moom ci digganteem ak alquran loolu moom bokk na ci rek wolof day wax ni yéene néeg la boroom a cay fanaan moom li mu yéene woon alxuraan ba wutal ko kër yéene joojee la ko sunu borom delloo mu dëkk ak alxuraan ndax lu jiitu moom daanañ gis daaray kaamil waaye nag kër alxuraan moom ci moom lañ ko njëkk a gisee te mooy fii mu tëdd tey ak yu yaatoo yaatu yoo xam ni xëy na bu ko waxtu wi mayee danañ ci dellu si incha allah. jërëjëf suñu Xaadim ñu ngi lay jaajëfal bu baax xam naa mu mel ni gis nga université bi it nga xam ni moo ko mébétoon ngir bëgg koo defal Sëñ Tuubaa muy këruk alxuraan mel ni ab liggéeyam ci alxuraan lu yaatu woon la waaye mel na ni ay naalam ba léegi moom la ñu yeggale kon ku dëkk nag alxuraan la ku suñ borom dimbali woon la ci mel na ni loolu nga waxit ndax daana wax ni fàtte day mel ni da koo xaw a jafe daal noonu nga waxee ci araf yi waaw day wax ni bu ma duggoon ci néegu sarale mbooloo romb fa jàll bu ñëwaatee kenn ku ne mën naa jaaraat sa tur kon mel na ni loola ñaan nga ko Sëñ Tuubaa ñaanaloon dafa nangu waaw ba tey rek bëgg nañoo xam Sëñ Xaadim ginnaaw bi nga xam ni jàng na alxuraan ba jekk ko ni mu daan laabiree ci alxuraan waaw nga xam ni heure bu tuddee alxuraan baat bu mu ci tudd rek day mel ni tey lañ ko mos a firi day mel ni daal dégg gi mu ciy am ñu bari duñ ko ci am loolu it bëggoon nañ nga ñëwal ñu ci waaw. waa kay jërëjëf Cheikh Abdou Lahad macha allah am na solo waa loolu moom liñ ci wax léegi rek maanaam moo koy firndeel mooy ni lu mu ciy wax rek loola day teew ci kanamam maanaam ci xifsan wa tajwidan wa tafsiran maanaam ci ak wattu ak niñ ko war a tajwide maxaarij beeg lépp dara du ci damm waaye itam ci niñ ko war a firee loolee kon Sëñ Tuubaa mi nga xam ni moom la yàlla may alxuraan moo ko rafaatale alxuraan moom Cheikh Abdou Lahad kon loolu bëgg nañoo xamit ñan ñoo def ci moom alxuraan jooju ñan ñi ko jàngal xam-xam leneen tudd nga ki ko jàngal alxuraan mais ñi ko jàngal xam-xam mel na ni am na ñum jaar pour jàng loolu it mel na ni mbiri suñ borom gi ci waaye am na fu mu jaar tuuti kay waaw bëgg nañoo xam loolu it waa kay jërëjëf Cheikh Abdou Lahad ci bi mu bindee kaamil ba noppi fekk sëñ bu mag bi làqu ci la ko sëñ Modou Moustapha jël yóbbu ko Tindodi ci ku ñuy wax sëriñ Makhtar Dieng loolu mi ngi nekkoon 1927 fa la jànge xam-xam ba ci atu
1929 sëriñ Mouhamadul Moustapha jël ko indi ko Touba ci sëriñ Abibu Mbàkke imam foofu la àggalee li des ci am njàngam nga xam ni mbooleem xeeti xam-xam yi foofu la ko jànge ba doon ci géej kon ci ñaari barab yooyu muy Tindoodi ak kër sëriñ Abibu Mbàkke imam foofu la jànge lim jàng lépp ci xam-xam waaw kon waaw kay jërëjëf. waaw jërëjëf sëñ Xaadim mel ni indil nga ñu sëñ Tuubaa sëñ Abdou Lahad ci am njàngam ak xam-xam bi ko suñ borom mayoon fi mu ci toll ak ni mu ko jekkoo woon ak may gi ko ci suñ borom may ñu ngi lay sant bu baax xam naa dinañ ñëw ci sëñ Abdou Lahad ak xasida it bëgg nañ nga jukkil ñu ci ay kàddu kon dañuy jox sëriñ Modou Fall xasida mu indilaat ñu ay bayit incha allah bu ko defee ñu ñëw ci sëñ Mamor bisimilah. ولا يسرنا عسارا عندهم أبدا أكرم بالنهر ذات زفيات ولا يسرن إلى موت ولا أرم بل لا يسرن مخيمات المهبات خنا الخواني لواتي قلب تاب وهاب يختارون على سلمى وإندات ومارون هؤلاء فاترات بتوبة من هوى نفس لتاعات بتوبة وبإسلام إلى ملكه قد جاد بالمستوى كنز البريات أسلمت نفسي لرب لا شريك له ما الذي قفوا شغلي وعجاتي أسلمت نفسي لرب لا سبيل له ما الذي أبو أخسى مرماتي أسلمت نفسي لرب لا نسير له ما الذي نرجو خير الماجات أسلمت نفسي لرب الله مهين له ما الذي دينه خير الديانات أسلمت نفسي لرب الانتهاء له ما الذي قطع خير الطريقات أسلمت نفسي لرب الانتهاء له ما الذي قرب كل مهمات أسلمت نفسي لرب الجلال ولدي ما الذي متوسر وعداتي أسلمت نفسي لرب الجل عن قرد ما الذي يسلو أرجاس قراتي أسلمت نفسي لرب الجل عن مثل ما الذي قد نجا من كل آفات أسلمت لله رب العالمين بما محمد الخير من ولا ومن ياتي سرى عليه الذي أعلى مراتبه فوق المراتب في المال وفي الآيات والآل والصحب والمستمسكين به أزكى صلاة بها تنفير مات سرى عليه الذي أعداء متليا فوق الذين احتووا على المقامات والآل والصحب والقاذين سنته أزكى صلاة بها أو الفتوحات صلى عليه الذي على نبوته حتى استجارت به أهل النبوات أديس حبلات barakallahu sëriñ Modou Fall xasida am na solo lool xasida yi yàlla nañ ci dajee ngërëmal sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm kon xam naa dañuy ñëwaat ci sëriñ Mamor Diouf jawrinu daayira Matlabul Fawzayni ñu bëgg a ñëw ak moom rek ci bis bi lan moo waral bis bi ak waajtaay wi ak programme bi ak lépp lu ci aju kon sëñ Mamor ñu ngi lay dalalaat di la laaj bis bi nga xam ne moom ngeen jub muy le 21 mai
ngeen koy def muy bisu alxuraan ak xasida lan moo tax ngeen tudde ko bisu alxuraan ak xasida ak lan moo waral bis bi. jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad ci laaj bi am na solo lool waaye nuy sant bu baax sëriñ Modou Fall ci xasida yi am na solo lool wax dëgg yàlla sëñ Xaadim waxtaan wi macha allah mu mel ne xam naa ñuy profité di siyaare mboolem waa daayira Matlabul Fawzayni yëpp rek rawatina mboolem waa section bu Touba bu ñu tëj rek ñu ñëw ci ak waa section bu Touba Belal incha allah ak bu Mbadiane ak mboolem muriti daayira Matlabul Fawzayni rek mu mel ni Cheikh Abdoul Ahad comme ni nga ko laajee muy laaj bu am solo muy lan mooy bisu xasida bi ak lan moo ko waral ak lan moo tax ñu tuddee ko bisu alxuraan ak xasida daa doon bis boo xay ni noonu waa daayira Matlabul Fawzayni ñoo koy def waaye di ci waajal màggaluk Cheikh Abdoul Ahad gi waaye an mu ne ñu baaxoo koo amal bu màggal ge see ñaari fan wala ñetti fan mu mel ni bin ko njëkkee def ba dem ci ku tedd ki sëriñ Siiri egge ko liggéey bi ak kaamel yi nga xamante ni jot nañ ko faa jàng sëriñ bi lim ñu njëkk a xamal mooy loolu yi ngeen def de mooy màggal gi kon day mel ni loolu ab soññee la waaye bis bi si Abdoul Ahad niñ koy doxale daa doon bis boo xay ni buñ demee ba ci bëccëg gi ak yu demee noonu li ñuy njëkk a def mooy ay bernde ak yu demee noonu waaye buñ demee ba 17h wala 17h30 foofii la programme bi commencé waaye programme bi nan lay commencé muy lépp dañ ko fas yéene amal ci njàngum alxuraan ak njàngum xasida waaye mu mel ne duñ ceem ndax dañuy am jamono joo xamante ni danañ ko def danañ am koo xamante ni dina la indi nga am tomb boo xamante ni di nga nu ko waxtaanal ci côté gi sëriñ Abdoul Ahad mu mel ni ren ñu ngi ci fas yéene ànd ak sëriñ Bassirou Touré waaye nu bëgg mu waxtaanal ñu ci diggante sëriñ Abdoul Ahad ak alxuraan waaye diggante sëriñ Abdoul Ahad ak xasida muy tomb bu am solo boo xam ni bu mat a bàyyi xel la waaye mu mel ni buñ demee ba ca ngoon saat ay kuréel dinañ fa teew ci njàngum xasida bi waaye ba tey it dina am ay ñoo xamante ne ay murid yoo xam dinañ fa teew ci njàngum rajas mi loolee sëriñ Modou Fall mi firndeel ci ak ñeneen waaye mu mel ne bis ba incha allah fas yéene nañoo tànn suñ ñaari wayjur yoo xamante ni dinañ leen ci delloo njukkal ndax loolu li tax ñu xalaat ko muy xam nañ ni sunu wayjur yi ñoo nekkoon ci keppaaru sëriñ Abdoul Ahad doon ko liggéeyal doon sàkku ngërëm ba amee ko nu kawe seen jort waaye daayiru Matlabul Fawzayni xam ni ñoom luñ am wala luñ man ci kër sëriñ Abdoul Ahad seen wayjur yooyu ñoo tax loolu moo tax saa su seen bis bi ñëwee rek ñu tànn suñ ñaari kilifa yoo xamante ni dinañ leen delloo njukkal ren nag ñu tànn sëñ Baay Ibrahima Ndoy muy koo xamante ni kenn ku ne xam na ko ndax jëwriñ la woon ci kër sëriñ Abdoul Ahad ci daara ji waaye ñu tànn nit sunu yaay soxna Xari Ngom ñoom it daayira bi fas yéene leen a delloo njukkal waaye xam naa ni mu mel ni bis boobu ñu ngi ciy woon ak mbooleem daayira yi nga xamante ni ñoo aju ci kër sëriñ Abdoul Ahad gi ak mboolem jànkati alxuraan yi ak mboolem jànkati xasida yi ak mboolem soppee si Abdoul Ahad yi xam naa ni si Abdoul Ahad incha allah ci kanam dinañ ci gën a yaatal. waaw jërëjëf sëriñ Mamour kon xam naa avant ñuy dugg ci programme bi rek ñu ñaan suñu réalisateur mu dugalal ñu vidéo Cheikh Abdoul Ahad ngir ñu digluwaat ay waxtaanam buñ paree ñu def ci ay jàngat bisimilah. séddul mbokk séddul jàmbur séddul kenn yàlla rek la si jox lépp bi mu defante yàlla ci biir loolu itam bala mu yaakaaroon ci yàlla bay def yàlla noonu yàlla defante ko ba am ci lu kawe njortam ca la waxee ne xubbi man day def bu ma waxee ci kaw ñu ne day xuloo bu ma waxee li nu war a def ñu ne daa mer ma dina xamal nag ni leen xuloo ak mer dara duma ko ci def feeg may dund
ndax xuloo moom li koy waral xam naa ko ñaar ñu déggoo di ko rekee xuloo te man du ma xuloog buur du ma xuloog baadoola du ma xuloog mag du ma xuloog ndaw ngir yi war a tax a xuloo moom du jaar sama digg ak kenn